soobee yàlla ñu ma ko sëriñ bi waxee noonu la ma kaa defee mën Amadou Ba ba amee ka la doon candidat Benno Bokk Yaakaar man laa doon en tant que premier ministre président bokkul man maay dem keneen du dem Abdoulaye Daouda Diallo si biteel bi Félix Antoine Diome si biteel bi Mbaye ñoo si biteel bi Diouf Sarr si biteel bi ministre de la santé si biteel bi Abdou Mbaw Kiribou si biteel bi Farba Ngom si biteel bi géej la ma leen yóbbu géej lañ jëm géej mbal mi yóbbu leen